الحمد للحق المبين من كان lu ñaaw mun leen kon da ngeen leen di génnee ñu dem ci seen sëriñ baatu joxe googu mu joxe ndigal ni génnee leen ñu dem ci seen sëriñ ci dëkk ba seen sëriñ nekk te mujjug Bawal te mooy Tuubaa loolu yi nag ci lañ amee occasion daal di fàq dal ci kaw murid yi ci waat gu ne lakk seeni kër jël seeni mbay dañ amoon ci alal ñu nangu ko bundu xataal yu métti ñu bundu xataal leen ko ñu daal di dajaloo ñëw ci sëriñ bi bañ ko jàmbatee mu bind bataaxel moom sëriñ bi gouverneur général wax ko li xew ak ni mu amee waaye gouverneur bi daal di yable moom itam def lu ay gëstoom waaye gisul dara lu ñu leen war a ragale gis nañ daal dara sababut mbir mi lu weesu iñaane leen benn buur yee leen iñaane ña ca des di ay jullit ni ñoom it fiir guñ fiir ci seeni taalibe bi ak ñi leen daan topp moo tax ñu di leen jàmbat waaye defuñ dara lu ñu leen war a jàmbate noonu nag la gouverneur général joxe ndigal ni nañ bàyyi murid yi ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk li fekk ràññiku wuñ ci ñàkk a sàmmoonteeg loi générale bi rek loi bi rek mbaa ñu ràññiku ci ñàkk a topp seen diine islam dama leen digal li fekk ràññiku wuñ ci loolu nañ leen bàyyi ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk bu leen ko defat dara xew-xew boobu mi ngi nekkoon ci diggante 1306 1307 noonu rambaajkat yi dal iñaankat yi it dal tuuti waaye jamono boobu sëriñ bi mi ngi Tuubaa la mu leen daan digal ñoom murid yi it ginnaaw bu mu defee la ko la mu war a def ci digganteem ak ñoom ci wàllu zaahir te mooy bind bataaxel ki nga xam ni moo joxe ndigal loolu pour mu lijjanti ko yit da leen di dajal nag di leen digal muñ di leen dëgërloo di leen di yëkkati seeni itte ba mu yéeg ci itte saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax daana leen wax ni leen saxaaba yonente bi day daje nañoo lu gën a tar lii ngeen dajal ndax rey nañu ñenn ñi tuur nañu seeni deret ñenn ñi nangu nañu seeni alal ñenn ñi génne nañu leen ci seeni kër te loolu duxul seen diggante ak lañ du sàkku ba dañoo mujj am taggu sunu boroom bu mu leen tagg ne lil fuqaraa il muhajirin alladina uxrijoo min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruuna allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquun ni leen muñ guñ muñ moo tax ñu am taggu yàlla woowu ni leen yéen xanaa xamu leen ni ñooy seeni bàyyi ci diine kon tiitaange ji ak fet-fet ji lu ko war a waral ci yéen te yéen de moo ne xanaa dee sax war naa doon lu tuuti ci yéen te yonente bi mooy seen royteef la suñu borom wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxir muñ leen te képp ku rafet ku ñaawal seen digganteeg moom it yéen ngeen rafetal rek ku ñaawal digganteem ak yéen ngeen rafetal seen digganteeg moom idfa billati hiya ahsan waaw fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim leen lu maa doon nañu ko défendre bu rafet rek yéen ku ñaawal jëm ci yéen na ngeen rafet dem ci moom loolu mën naa tax ñi leen bañoon soppi ko doon ay soppe te loolu ak muñe ko mën a may yéen daal na ngeen bàyyi xel li suñ borom wax ni yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim xanaa su ñu leen dee woo jiital ma ci seen kanam loolu war na leen war naa daal seen xel te bu boobaa ke leen di bañ du leen naqari waaye sax bu leen masaan waar dañuy màndi ci ndoxum waaraate moom yi ba dañuy daal di sawaraat ñuy jóg di fecc ñuy jóg yooxu ñuy jóg daanu ay jël noonu la sëriñ bi nekkeek ñoom foofu ba nim toxoo Tuubaa dem Jolof tuxuk sëñ bi ci Tuubaa jëm Jolof nag jóge Jolof
te mooy Mbacké Bari dem ci tukkib géej gi. Tuxu gi dafa am ay sababi zaahir am ay sababi baatin. Sëriñ Mouhamadul Amin day wax ni sunu sëriñ di doomi nijaay sunu sëriñ sëñ Mbacké Bousso mu ne sëñ Mbacké Bousso moo ma nettali nee na nettali na ko ni ko li sabab sëñ bi tuxoo Tuubaa sanc Jolof mooy nit ñi biñ baree ci Tuubaa ba ñenn ci taalibe yi denc ay soxna nit ñi ci desit tuxoo ci yenn ci dëkk yi ñëw sanc si Tuubaa ñi doon tarbiyewu dal di jaxasoo ak ñeneen ña ca des loolu yi daa bokk ci li yàq programme bi mu bëggoon dafa am programme bi mu nose woon dafa am ponk bu ci yàqu ponk bu ci yàqu mooy li mu bëggoon mooy ñiy jàng xam alxuraan ak xam-xam nekk ci ak wàll ñiy liggéey nekk ci ak wàll ñoom ñaar bëggul ñu jaxasoo waaye li gën a disaat ci moom nag mooy ñooñu di jaxasoo waat ak nit ñi nga xam ne bokkuñ ci ñoom jàngkat yi day bëgg ñu beru liggéeykat yi beru bëggul ñu jaxasoo ci biir loolu ñoom ñoo ñii di tarbiyewu noonu ñii di jàng ñii di bayit bëggul ñu jaxasoo nit ñi nga xamante ne bokkuñ ci ñoom loolu benn la ci ba ci desaat mooy dafa amoon cofeel lool ci aji moom sëriñ bi ak siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba daana ko wax na ko lenn ci ñi mu daan waxal waxi biir wax na leen mbirum aji googu sëñ Modou Lamine nee na am na kenn ci taalibe gànnaar yi Mauritanie ñu bokk ci waa Daymaan ku ñuy wax Muhammad ibn Hamd al Abhami wax ni sëñ bi benn at moom yi rek ca Touba wax na ko ni ko ndax am nga cofeel ci siyaara ji Makka ak Madina nee na ma ne ko waaw ana fu ma koy jële nee na sëriñ bi ni ma demal ca sa waa kër nga waaj te bu at sa mujjug at mi nga ñëw balaa at mi jeex nga ñëw ndax dama bëgg a ànd ak yow nu aji nee na bi ma demee di waajal sama bopp di waajal sama njaboot jékki-jékki dégg yëngutu yi ak tartar yi nee na ma ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun muy coow yu bari rek sëñ Mbacké Bousso nee nag bi loolu amee fer-fer jooju am ci ñaari mbir yooyu muy jaxasoo gi ak bëggum bëgg aji ñaar yooyu fees xolam dell moom sëriñ bi sëñ Mbacké Bousso nee daf maa woo waxtaan ceeg man diisoo man ci bëgg a sos béréb boo xam ni dafay mën a ràññatle diggante ñaari kuréel yooyu muy ñiy jàng ñeneen ak ñeneen ñi ci des xàjjale mbooloo miy tarbiyewu ak ñeneen ñi fi ñëw di saal dem ñoom ci seen jëm bopp yi mu xàjjale leen diggante ñiy jàng ak ñiy liggéey mu ne ko daal loolu dama ci am xalaat ngir ñiy jàng mën a jàngale nee na booba it la tànn sëñ Daam Abdourahman ngir njàngaleem alxuraan tànn it rakkam borom daaru ngir njàngaleem xam-xam mi mu bëgg leen yóbbaale ñoom ñaar ak mbooloo miñ yor ci béréb bu yees boobu mu sos bañ faa yóbbaale keneen ci njaboot gi nag ñi nga xam ne boroomu njaboot lañ ci taalibe yi des fi daal ne ma yow nag kon mën ngaa des fii ci Touba doon magoom njaboot gi mu wax ko sëñ Mbacké Bousso ne ko mën ngaa des Touba yow doon magoom njaboot kilifa ak njaboot gi bu defee ñiy siyaare si di indi ay addiya bu ñëw yem fi yow yaay xool daal ba koo ci jàllale si nga ku ci mën a yegg si nga yegg si waaye ku ci mënta yegg si nga téye ko waaye loolu sa xalaatu bopp lay doon waaye loolu lépp ñu yëgoo ko rek maag yow sëriñ Mbacké nee na ma dëppook moom ci xalaat boobu nee na ma ne ko waaw loolu de xalaat bu am barke la rafet na insha allah nee na sëñ bi daal tàmbalee waaj waaye nag ci suuf di waajtaay boo xam ne feeñut ñu néew daal ñoo ko yëg ci ñi nga xam ne dañoo sës ci moom bi mu ci dogoo nag bi mu dogoo ci dem te boobu fekk ne nee na sama waajur muy nijaayam yëggagu ko sëñ Bousso bi te boobu nee na sama diggante moom daf cee noppi woon rek daanaka daf ma ko bàyyee bu wóor mel ni ajewoowu ma sëriñ bi mu demee ba dogu it xam ne mëneesu ko koo ñàkk yëgal mu dem yëgal ko waaye loolu diis ci moom lool diis ci sëñ Bousso bi lool
disaay gi mooy dafa xam fiiru buuri Jolof ak seenu ñàkk mën a muñ ndax dañoo wóote daal ak waa Kajoor gi mu nekkoon naka noonu doomi soxna nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag